salaamaaleykum sama gars yi am na si kenn si suñu abonné ci suñu chaîne YouTube moo ñuy laaj nan la ñuy testé bon nan ngay xamee neutre ak nan ngay xamee phase ak multimètre mais mieux vaut nga jël VAT testeur VAT mais boo amul testeur VAT nii ngay def pour xam ban mooy phase bi ak ban mooy neutre c'est simple comme boo dugalee nii le testeur boo xoolee fii ñu ngi am 223 on est d'accord léegi nga rocci benn bi nga laal ko ak sa loxo nga gis fi yaa ngi am 132 nga tegaat nii ci gauche bi nga laalaat ak sa loxo fi yaa ngi am équivalent 0 boo amee un équivalent de 0 la boo amee deux équivalent de 0 la mooy neutre bi donc ce qui veut dire que suñu borne gauche moom mooy neutre bi suñu borne phase suñu borne droite mooy phase ok la preuve boo tegee li boo jëlee sa loxo teg benn bout bi yaa ngi am 132 donc borne droite bi mooy phase mais il faut nga am VAT boo amul VAT mën nga utiliser bii mais tam am na multimètre yoo xamante ne mën na la sànni quoi ok donc on recommence am nañ 223 donc borne gauche bi lañ ko bàyyee ñu jël suñu benn bi teg ko suñu loxo ok bu ñu ko tegee suñu loxo am nañ 0 wala un équivalent de 0 la donc bu fekkee dañuy xool suñu bii mooy suñu neutre donc suñu phase moo nekk à droite la preuve pour confirmer ko su ma tegee nii sama loxo ci benn bout bi am naa 130 et quelque donc c'est facile ok loolu tam astuce la bëri na ay astuce nag boo amee VAT ak yeneen type de testeurs yi mën nga ko tester tamit ok jaareen jëf